Top Tibir, une vision autrement. Amis internautes, bonjour à toutes et à tous. Bienvenue sur votre émission Top Vitrine. Merci de nous accueillir chez vous. Merci de nous joindre sur la Top TV, l'officiel. Donc, di len ziar bu baakha baax encore une fois. Di len jaajeufal baakha baax. Donc, ci and bu rafet bi nga xamanteni mom ngi ni and ak ñun ci biir Top TV. Donc, tay nak ñi def déplacement ak dérangement bu am solo. Mu nek émission bi spéciale ndax té dañoo def déplacement ñew fi nga xamanteni mom moy Bir Dakar. Ñew fi nga xamanteni mom mo nek rue Tolbiac. Rue Tolbiac nak kiñ fi fekk ci tay mom moy ki nga xamanteni moy def lu am solo moy ki nga xamanteni yakar naane suñ ko présenter rek xel yépp dina dem ci qualité ak li nga xamanteni performance ak li nga xamanteni moy expérience bi muy défé ligéyam mom lañu sét ci fay tay ki ñu sét ci nak mom moy ki nga xamanteni mom moy borom Siwolef Siwol Bash Siwol Bash nak Diop et frère fi nek fi nga xamanteni mom mo nek Rue Tolbiac la ta lolou mbok internet yi surprise la lañ koy def dama nan ko djab sama micro mu dal di présenter wu ziarna la ma lay ziar ak ba ya ngam jam ma ngi sante alhamdoulillah ati xolal ma mbok internet yi nga dal di présenter wu ma lay ziar yeen mbok internet yi den nuy ku nek ci trox sante di rafa lu sen teway tour bi nakala tour bi ma ngi tudd Modou Diop ñi may woyé Diop Bash Diop Bash Siwol Bash Diop et frère nek Tolbiac angal lamine am France Grand Théâtre di djé di jay ay basse tante ay basse camion ay basse cérémonie total mbokki deg ngeen ko nonu présentation bi amna solo donc xamna ke gis ngeen ko numu présenter mom mi nga xamanteni mom moy Diop Bash donc nek fi nga xamanteni mo nek Rue Tolbiac di jay ay bash lima gëna neex ci mbir mi moy bama ñëwé lima fekk ñuy liggéey expérience bo xamanteni mo fi nek ci liggéey bi nekata yo bass amna expérience on disait tout temps que l'expérience qui fait la différence donc lool la fi gis tay mu nek liggéey bu am solo bass yi nak dafa am solo ndax qualité bi mu am bass yi dafa am solo ndax képp ko xamanteni soxla nga bass rek mën nga ko am fi mo xam da nga yor auto camion di tawal bëgg bass bu am design am qualité mu fi mo xam yow mi nga xamanteni sa nek da fay sen wala nga solo ko fep fo soxla bass cérémonie baptême mariage façon design bass bu ne amna fi ci qualité bo xamanteni bu am solo mbok internet yi dama koy baye mom mi nga xamanteni mo gëna xam bass yi dañuy wax na tungëneenté ni natal mu présenter ma bass yi ban ak ban mo am ci bass yi waaw bass amna bu ñuy woyé Kotowa moy première qualité bi amna bu top ci mom ñuko woyé Mermal bu deugër bi amna benen bu top ci mom ñuko woyé Mermal bu noy bi dernier bi mo tuddu Khol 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 waaw ay pagal ci pagal la nek bo mom du meuna yag ci nañ quoi du meuna yag ci nañ meuna protéger ben une heure temps maximum deux heures temps lu wara ko ajouter la quoi ajouter la quoi comme ni par exemple ni bo tégué bagage ni ci mbéd mi nga bëgg nga bañ mu toy meun nako protéger mais nañ bu fa féké rek bu ko jappé rek day yaqku day yaqku donc gis nañ que ni bass yi mu ngi fi nga wax qualité yi nga xamné mom mo nek fi bass ban moy qualité bi gëna dëgër ci bass nga xamanteni mu nit meun nako utiliser 7 ans ou 5 ans bi gëna dëgër ci qualité yi moy yi nga xamné moy original bi nga xamné Kotowa mom la ni woy ñun Kotowa Kotowa moy nek ci roule yi yoy mom lañu défaré tante réception yi ak camion yi nga xane def ci ma dem bamako wala tante cérémonie yi wala kër yi nga xane day sen té sen borom demul non yoy mom lañu jënd mu protéger lañ sen ki ba nga xane du toy quoi bu neet bi ñëwé bu nawet bi ñëwé du toy donc gis nañ lool tamit mu nek bass bo xamanteni mom moy original moy première qualité bi ban mo ci téggu bi ci top moy Mermal bu dëgër bi moy bi am design yi nga xane ay ay publicité lay doon avré ñun ñokoy jël modifié ko bam nek dimension yu mag comme ay 10 sur 6 wala 9 sur 6 wala 15 sur 6 avré kon suma la déggé mën na wax nek képp ko xamanteni am nga cérémonie wala nga soxla basse mo camion nga yor wala lepp lo mu tayor so ñëwé fi da nga fekk sa qualité basse bi nga soxla bi nga sol ku nek ak li nga tollo rek da nga ko fekk fi nga xamanteni mom mo nek Siwol Bash donc limay lajjat tamit ci basse yi mom moy qualité bi ak design bi rafet na machallah tay ni nga ni qualité rafété non le prix yombé wala non le prix tégalanto ban mo gëna cher non non bu nek ak prime premier qualité bi mo gëna cher moy yi nga xamné mom lay défé tante réception yi ak camion yi bu dé yi nga xamné dañuy défa tante réception yi yoy dañuy préférer ben base bo xamné bi day ri tax nga xamné bu tilimé rek pour ñu raxas ko day yomb yoy amna à part bu féké yi nga xamné camion yi da am ño xamné yi bëgg yu 10 pour seen empreinte yi amna fi bu féké yi nga xamné dañoo bëgg borom camion dañu bëgg yo xamné dafa oyof tin ba paré nek qualité amna fi nga xamné seen empreinte pour yëgal ko wacce bi dina yomb bu féké tamit amna ño xamné bi comme sama mbokk malien yi ñom base fort la ñi bëgg yu diisi quoi yoy tamit amna fi qualité bo fi bëgg dal amna fi té yomb na té xamna ma sha Allah quoi tay ki nek Mali
ñëwugul Sénégal bëgg commander basi est-ce que dafa nga am livraison ci biir Sénégal da nga def livraison partout au Sénégal ou bien da ngay def commande rek ñu jëndal la ko tégal la ko naka ngay défé ba koku jot à distance parce que jamono giñ tonni dañu tollu fo xamanté commerce à distance mo gëna dox effectivement effectivement bu féké comme ñi nga xamné do nek ci région yi ay Koupentoune ay Tamba ay Mali ñoon dañuy woté téléphone commande liñ bëgg légui buñ commandé liñ bëgg ñun buñ ko défré ñu awaay ñu xaaj bi comme ko légui affaire masallah bu ñu awaay xaaj bi légui ñu dem ci camion malien duugal ko fa bu dé Tamba ñu dem camion Tamba duugal ko fa bol ko fotir wo ko téléphone expliquer ko kon mën na la dégg né fu nek ci Sénégal rek fu nek ci Sénégal ku soxla bassi ci biir rue tour bi yak mën nga ko am rue tour bi yak ci biir kër effectivement lu lèr mën nga tok kon ci wol bass mën na ñëw ba Kolda ci wol bass mën na ñëw ba Louga ci wol bass mën na ñëw ba Saint-Louis kon ci wol bass mën na dem ba Casamance ba Kidira bi nga xamanté mom mo liko frontière lu lèr lolu doyna war dé lu lèr si non la démé lolu neex la dé lolu xewal la non la démé lepp sante yalla rek di ñaanal tamit suñu pa bi nga xane mom moñu dolel bu ne ci fi tay quoi mom tamit dañ koy sante à part quoi parce que mom moñu dolel paré may ñu fit bay ñu dem ak suñu xel quoi ba yalla di ñu ci sutural té dañuy ñaan yalla mu continuer quoi et puis lima ci neex mom moy place bi dafa yomba xam ndax té rue tol bi yak su nekké dalay sonal da nga na angle lamine bu dé ba légui rek da ngay am problème yakarna ñëpp xam nañ grand théâtre so ñëw ba grand théâtre so woté ci numéro téléphone dañ lay jël ci numéro yi lan ak lan numéro bi mi ngi nek 78 346 64 30 benen mi ngi nek 78 191 44 29 rue tol bi ak angle lamine numéro yi yow lañuy jot numéro man lañuy jot waaw gis nañ ben expérience bu ndaw mom moy gis nañ ben machine bo xamne mom moy défar bassi machine bobu lan lay jëriñ ci bassi ndax gis nañ ko mu jaaxal ñun dañu jommi sax sax xamul sax lu mu démé lan lay jëriñ ci bassi yow machine bobu non ngay gis nonu même amna ño xane dañuy yar jeun te nek ci all ci région yi fofu amul geej ñoñ bu ñëwé dañuy jënd bassi machine bobu ngay gis non mom lañuy soudé ba nga xane ndox du mëna pénétrer ak génn dañ ci défar ay 35 mètres sur 20 légui buñ ko défaré dañ koy lal buñ ci dugulé ndox bi dara do touru mais doguma la mais attention parce que bassi mom lañuy défé mbande yi nga wax non mbande ni yaré jënd bass bi ni waaw si bass bi ngay gis première qualité parce que dañuy wax na ndox lu ko té yombul kon su démé ba bass bi mën ko té am nga originalité bi qualité bi la kon effectivement non la démé dañuy gas lu tolok ay 1 mètre ci souf wala 2 mètres goudé ay 35 mètres légui buñ ñëwé dañuy commander bass bi dañuy ñëw nek bass bo xani pour mëna yar jënd légui dañ lay gëné première qualité bi bo commander dimension bi nga bëgg buñ jubo ñu défaral lako buñ lako défaré nga da ngay yegg rek dem lal tout suti sa ndox bi nga yar sa jeun numéro téléphone baangi nonu ci barre de titre bi di afficher donc mën ngeen ko wo mu nek fi ci rue tol bi ak Job Bass Siwal Bass Job et frère donc nek fi ci rue tol bi ak jakarlo grand théâtre so ñëw bi fofu angle lamine donc soko woyé ci numéro téléphone yoy fo mën ta nek ci Sénégal ci aduna dina la jox bass bu qualité tay Job so ma waxé bass yi fan la joggé ndax gaay dañu bëgg di xam bass yi fan la joggé ak naka la def ba ñëw ci yow effectivement bass yi mom suñu papa sama papa mom ci jappalé moma dolel moy may fit dima encourager machallah man ak sama boy ñu andi ci liggey bobu legi alhamdullilah ko dañ koy ñaanal mom wër ak katan ba mu gëna mëna def lim defon li passé ba Allemagne lay joggé quoi Allemagne bassi ñu ngi joggé Allemagne ku xam Allemagne xam sen qualité hein xam Allemagne sen fëgg jaay sa da deugar donc kon qualité la bo xamanteni man amna ci yaqin ndax ñewna gis nako tek na sama beut te tungu na tew ñuy natal di wax kep ko xamanteni client nga kep ko xamanteni da nga soxla bass ndax te nawet baangi jupsi ndaysan suñu xarit yi nga xamanteni yalla mayu len hein dañuy soxla bass ndax sen kër yi di sen ñooñu tamit yakarna na yow yaay ki fajj sen aajo li nga xamanteni ñom ñoy camion nawet bi ñu ne di yap ciment yow yaay fecc sen aajo ñi nga xamne dañu yor place bu ko bass yow yaay fecc sen aajo mën na wax ne yow yaay docteur xoli ndax yaay fajj li nga xamne moy metti xoli ci nawet bi ndax bass yi bax donc lan ngay wax ñi nga xamne ñoy client yi nga xamne ñewuguñ lan nga leen di wax comme message waaw client yi ma leen di xaar ma ngi nek ci rue tol bi ak angle lamine man ma Job Bass Siwal Bass Jobé frère nek tol bi ak sama numéro téléphone moy 78 346 64 30 ku bëgg ci bass rek man nga joko ci numéro téléphone wax commande bi nga bëgg ñu défaral lako libéré lako bu sa kër nga fay de ngeen ko nonu mbokk internet yi mu nekk lo xamanteni tay dañ leen ko indi loon ci top vitrine dem séti ñeneen dem fenen xoolil leneen lambil leneen ndax tay expérience bi néna leen l'expérience qui fait la différence chaque jour que jëfé dañuy sét li gëna neex li gëna bax ndax tay xam nañu kël ke nawet bi ñëw na ñu indi l'actualité li moy actualité deug nawet baangi jup ci ne xalé yi dem nañu ruuji kon donc seen xel yëpp mu ngi dem sama nekk naka lay def ba du sen donc li mo koy solution bi li mokay fajj ki moy docteur bi nga xamanté moy fajj sa gomu xol ci nawet bi mom Job
Bass et frère nek fi nga xamne moy rue Tolbiac gawal gaw jokk ak mom ci numéro bi nga xamanteni moy affiche ci barre titre bi lan moy sa dernier mot sama dernier mot xana di sante ñima sekkal liguey bi rek di gëreum tamit sama papa ta parce que ginaaw yalla mom la quoi mom doole ba ma ci fi and ak sama boy may liguey ak ñom yalla def ñu nek ci jam ak salam yalla def ñu dego quoi di sante tamit sama client yi tamit yi nga xaan ñom la lekkol ñi nga xaan ay tapisser la dañuy defar ay bass tante te man lañuy jëne ci man anguro ku ci melni Moussa ay Amdi ñoo ñep ma lañ sante di leen gëram kulim dal da ngay jum quoi bayamu kenn mais deg ngeen ko nonu kulim day jum yaangi sante ñep di gëram ñep merci beaucoup donc nak di la jaajeful baax ba am bekte ak plaisir tay fekk ci loone fi nga xamanteni mo nek rue Tolbiac di la jaajeful baax ba way di ziar tamit mbokk internet yi dama leen bette tay yeen doon xaar attaque bi ma sogu du dama ñoro fekk ko bette ko am plaisir rek ñoro jakarlo ak mom donc ni lañu indi loone bi leen fatte mukk di abonner suñu page di partager ndax yeen yeene suñu xarit ñu nit ñoy seen way di leen partager ci Top TV l'officiel ci biir émission bi nga xamanteni mo nek top vitrine am yenn émission yo xamné ñu ngi ci biir kër gi la maison di leen jaajeufal bu baaxa baax di leen jox di dajé benen yoon inshallah rabbi di ziar baaxa baax sama cameraman bu ñaawul jinné des cameraman notre DJ Zo donc di ko ziar baaxa baax ziar tamit toute l'équipe technique bo xamné ñi ngi won ci mbir mi néna leen nak duki duki ak dang dang yépp ay xéetu xel la waye karbat ak lepp nga xamanteni xel la waye mess mo leen jaaxal job bass moy mess ñu joxante di dajé ba benen yoon ci benen émission ja ngeen jëf. Top TV, une vision autrement.